Cheikh Mansour lanu am la nuy di jaroo moom la nuy xoolee Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mansour lanu am la nuy di jaroo moom la nuy xoolee Cheikh Ahmadou Bamba moo di yaram be moo di sang bi mooy ku tëddee Cheikh Ahmadou Bamba moo di yaram be moo di sang bi mooy ku tëddee Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mansour da lay jàngal yow ba nga mokkal te du la bindal Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mansour da lay jàngal yow ba nga mokkal te du la bindal Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mansour da lay jàngal yow ba nga mokkal te du la bindal Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Mansour da lay jàngal yow ba nga mokkal te du la bindal Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem Cheikh Ahmadou Bamba Sëñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem. C'est très profond loolu lu xóot la Sëñ Bamba ku mu yéem leneen du la yéem ñun de moo nu yéem kon ça veut dire que leneen yéemuñu.